mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne mbokk yi mel rek ñoo ngi delluwaat seen jotaayu kàggu mag ñi ak sëriñ Babacar Diop di ko santaat bu baax a baax mbokk yi itam fii ci siège am boo ñëwee ba ci rond point case bi nee naa leen dootuñu ko naatamde ñëpp xam nañ ko à travers l'international ak national ci biir réew mi tamit duñ ci sori dañ koy daal di bàyyi kàddu gi mu daal di nuyoo tey mu mel ni rek saa su ne daf ñuy indil loo xamante ni itam lu yitteel askan wi la sëriñ Babacar Diop asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah di ziar mbokk yi internet yëpp di nuyu waa jàmm ci info di safoo ñëpp rek di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëriñ Babacar Diop ñu di la santaat bu baax a baax mu mel ni sëriñ Babacar dañu am benn parenthèse boo xam ne rek mënta ñàkk ñu waxtaane ko xëy na amaana ni ñu koy waxee am nga ay yitte yoo xamante yaa ngi koy waajal ci diwaanu Gàmbi waaye yóbbuwoo fa sa bopp mu mel ni itam dañ la faa soxla nga fas yéene fa war a dem lan moo fay jéego yooyu foofu say tànk. waaw Gàmbi moom xam nga boo ne Sénégal ni Gàmbi te ñoo bokk di làkk olof muy nekk langue officielle bi xaw ma langue nationale lañ koy wax ba pare itam boo xoolee doomu Gambie ak doomu Sénégal benn la ba léegi boobu ba léegi ñu fay soxla waaye jot gi maanaam lu jotul daal du yomb boobu ba léegi nag ñu doon ko waaj ba ci jamono yi daal lañu waaj pour nag dem fa boobu ba léegi ñu fay xaar daal. kon daal mu mel ni Ba da ngay am ak audience le président Adama Barrow nga bëgg a amal audience wala wa ilaa tamit yitte askan bi moom tamit bokk na la fa yóbbu. waaw ñun daal yitte askan bi ñu tax a jóg waaye xam nga sëriñ moom ñëpp lay boo foo mën a nekk ñëpp lay dikkal ministre dina la dikkal président mën na laa dikkal ñëpp mën nañ la dikkal waaye li ñu tax a jóg daal mooy dimbal leen teeg peuple Gambie waaw loolu moo ñu tax a jóg daal. sëñ Babacar mu mel damay dem directement li nga xamante ni tam bokkaat na loo xamante dañ ci sawar wax ak yow te askan wi tam tàmbale di la ko laaj lu ci bare waaye liggéey bi nekk na liggéey boo xam ne taxu ko yomb muy ndomb isnul jalit bi nga xamante ni daanaka génne nga ko mu nekk loo xamante ni li mu wundu bari na waaye ñu bëree nag am na ñoo xam ne ne nañ ñoom jotaguñ ci wala amaana xamaguñ si lu muy dox ñu bëgg nga indi laat nañu ko ndax ñu si bari tàmbale nañ ko ràññee di ko xam waaye liggéey bi yombul. waaw isnul jalit moom ndomba kaaraange la bu am doole boo xam ne bu ko nit amee dootul yàqule njabar dootu ko yàqal bët dootu ko yàqal rab dootu ko yàqal liggéey itam dootu ko yàqal nomba la boo xam ne itam képp ko rab sonal soo ko amee takkum bàyyi la ñi nga xam ne ñoo ngi am jafe-jafe yooyu nga xam ne moo sonal ñu bëree bëri seen ay projet di yàqu seen sëy di yàqu seen alal di yàqu bu ñu amee nomba boobu dafa baax loolu ci wàllu kaarange ndax nit ñi dañuy itteewu kii ubbeeku ba fàtte kaarange te bu amul kaarange doo ubbeeku wala su ubbeeku itam du yàgg ko defee nomba boobu am na solo trop ci ko am kaarange bu doy la koy defal soo ko amee di nga mucc ayu rab ayu bët ayu cat ayu liggéey ayu accident yooyu yëpp suñu borom def la ci musal waaw. sëñ Babacar est-ce que ki nga xam ne dafa amee faru rab coro rab moom it loolu day dox ci moom xam nga rab tamit dafa bëri façon. waaw xam nga ki am rab doot man moom dinay faral di def xam rab bi ko jàpp fu mu nekk ndax ci ndox lay dund wala ci jéeri ji lay dund wala ndax ci garab lay dund wala ci jaww ji lay dund rab bi ndax day bërëngu day raam wala day dox rab bi ko jàpp ndax góor la am jigéen la ndax fi mu ne nii tey rab bu dëkk ci garabu daxaar ku mu jàpp mën ngaa toog ay fan wala mën ngaa toog ay weer doo lekk
te dara du la jot yaa ngi dégg wax ji day fees dell rab bu dëkk ci guy ku mu jàpp mën ngaa toog diir bu yàgg patt ngay def doo wax ak kenn rab bu dëkk ci maanaam pax xorondom dina am yu fa dëkk day jaxase nit ki maanaam am xelam ni xorondom yi def naan nii dem ak dikk sa xel nooyee maanaam yenn saa yi nga nekk nit waxoo nit bu subaa nga ñëw waxoo def maanaam moo tax maanaam foo nga xam rab bu ci nekk fu mu dëkk xam maanaam lan mooy rab ba noppi door a mën a faj rab. mbokk yi nee naa leen rab daanaka rek ci jotaay rek mën na ndar képp mboolem jotaay yi ñu war a def di sëriñ Babacar Diop mbokk yi moom la ñu fekk si waat tey ci résidence am fii ci diwaanu rond point 4 bi daanaka boo fi egg rek yaa ngi ci diwaanam waaye itam di leen fàttali rek moo ngi waajal tukkeeg nemmeeku ca Gambie kon nag yaakaar naa ni Sénégal bi kon waa Gambie ñoo ngi koy xaar foofu waaye numéro téléphone bi ngeen ko mën a jotee fii mën ngeen ko daal di woo ci 77 864 25 89 wala beneen numéro bi 77 755 24 24 sëñ Babacar mel ñëw dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di wàllu néew kattan di télé maanaam kur gi nga xam ne tamit daanaka mënatoo ci am lu doy ndax dafa mel ni nit ñi daal kenn comprendre tul waaye kur gi ba nga ko indee dafa mel ni lañ ci soxla ñu ngi ciy jot seen bopp. waaw xam nga Sénégal moom damay wax ne jigéen ñi lamb nañ te dinañ gën a lamb ndax li ko waral moo di dañ toll période boo xam ne góor ñi 75% ci góor ñi nga xam ne war nañ mën takk jabar nekkatuñu góor 100% dañu am jafe-jafe te impuissance sexuelle bëri nag lu koy waral ndax impuissance dafa am ñaar am na boo xam ne ci ndoxu nit ki lay nekk am boo xam ne ci sidditu nit ki lay nekk léegi nag ñu bëri mën nañu am impuissance duñ ko faj dañuy jàpp ne rek stress la bu leen dee door a dal bu defee suñu demee ba war a tiim seen soxna dootu nekk góor mën na nekk góor ni ba war koo tiim rek dootu nekk góor bu ko defee ñi jàpp ne rab la am sax ñoo xam ne dañuy jàpp ne leen takk xala fekk du loolu bu ko defee guddi googu noonu la ñuy tëddee su jugaatee nekk seen xel bu ñu demee war koo tiimaat rek mu wàccaat noonu lañ koy jàppoo ba bët set du ñu nelaw lu doy waar bu ñu xëyee daal di liggéey comprendre nga duñ ko mën wax kenn nag bu leen di door a dal bu demee ba sonal leen nag ñu xam ne lii nag jëmul kër lañ koy wax seen benn xarit wala ñu dugg ci ante xool wala yu mel noonu bu ko defee nag yàlla bu ñu ko wax koo xam ne moom day naani doom dana yi saa loolu kay am naa doom boo xam ne boo ko naanee mu deñ bu ko defee nga dem jënd garab naan ko fekk nag yaa ngi lor sa bopp heure soo naanee ay doom tey nekk góor bu soir boo bëggee nekkaat góor da nga koy naanaat au lieu nga traité ko doo ko traité da nga koy jàpp di ko naan ba àgg foo xam ne nag léegi da ngay dépendant nga xam ne léegi da ngay calculer sax si jours yi ngay sëy da nga naan sama jabar chaque 2 semaines benn yoon laay sëy ak moom parce que da ngay calculer li ngay kii comprendre nga jour sàngam laay sëy heure sàngam laay sëy am ñoo xam ne dañu koy waajalee seen bureau door a dem seen kër am ñoo xam ne dañu koy waajalee seen place door a dem seen kër am ñoo xam ne seen magasin door a dem seen kër am ñoo xam ne seen boutique door a dem seen kër léegi nag xam nga loolu du solution bu ko defee nag nga toppoo ko noonu dem ba garab ba nga doon jël dootu la mënal dara léegi nag nga daal di tële carrément moo tax képp ku am impuissance bu nga àgg soxna moo ci dara seetit ab sëriñ dafa am loo xam ne garabu olof moo ko mën a faj lii di impuissance lii di hémorroïde ak mbirum am doom ñett yi moom garabu olof moo ci mën waaw. léegi kuur gi moom pour tëj ko rek lépp rek moom ci wàllum bio wàllum gàncax la. waaw kuur gi nit ki bu ko amee ay gàncax la yoo xam ne fii la saxee dana dimbal nit ki ci wàllu ngóoraam dana dimbal nit ki ci wàllu ndoxam maanaam dana dimbal nit ki tam ci yàggaay ak ci dëgëraay ak ci rëyaay yooyu yëpp da ci dox. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy
ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan